seetaan ci Dakar Plus ak xibaar yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen kontaane saa su nekk rek si jàkkaarloo bi comme ni ñu leen koy defalee di dalal ay ndaanaan di seq ñu waxtaan bu am solo tey nañu ñëw seet si ki nga xamante ni moom moo di Ouzin Mbaye le bongoman du peuple wala beneen le président des bongoman wax nga dëgg le président des bongoman bu ñëw fi nga xamante ni moom moo di ci Fatou Waré teewal ko ci bésam bi nuyu naa la. maa ngi lay fay sama xarit di nuyu waa Dakar Plus yëpp di sant yàlla bu baax di julli ci Seydina Muhammad di ñaanal samay ñaari waajur fa ñu fii ñu jóge fa ñu jëm yal na leen gënal képp kuñ fa fekk képp ku leen fa fekk di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanalee tarixe yëpp Tidiane Laayeen Xaadar képp kuy seen xalif généraux rek yal na la fi yàlla saxal te ànd ak wér di sant yàlla bu baax di julli ci Seydina Muhammad di leen nuyu di nuyu waa Dakar Plus yëpp man Ouzin Mbaye le président de la République de ci boole de la République. le président de la République des bongoman. de toutes les bongoman du Sénégal. du monde entier. léegi daal nga yóbbu ko ci monde bi. waaw monde du monde. lan moo tax nga yóbbu ko ci monde bi. parce que léegi ab monde bi fépp am bongo. boo demee Amérique bongo yaa nga fa nga dem Espagne bongo yaa nga fa te ñoom ñëpp fii la ñu soqee ko juddoowuñu Amérique juddeewuñu France aaru bongo moo leen yóbbu tey ñu nekk ay international moo tax ma ne le président de la République de tout le monde. alors nga ñëw tey fi nga xamante ni moom moo di ci bisu Fatou Waré bi teewal si ko sa diggante ak Fatou Waré. waaw Fatou Waré sama jigéen la sama xarit la yàgg nañ ndax tuddee naa Ndeye Gueye doom keroog ba may tuddee Ndeye Gueye doom Fatou Waré moo indi valise yi. Ndeye Gueye ban bu Papa Djiné. Ndeye Gueye bu Papa Djiné mais tey li ma fi indi wax dëgg yàlla damaa toog démb ci guddi Galas Bongo mii woo ma na ma Ouzin Mbaye ma ne ko ça va mu ne ma ça va mu ne ma Fatou Waré de léegi la coupé ak man nee na day xew suba nee na ma wax la ko nga ñëw ma ne ko comme que sama nawle nga du ma xaar sax appelam yow li nga wax laay sukkandiku ndax rëyu ma man boo ko waxoon beneen bongo man mun na ne waaye munu ma woo na ma woo yor na sama numéro mais ñi bekku teen ñooy laxasoo ay goj ñun ñëpp benn lañu Galas bu ko neexoon ñu ne ko wax ko Ouzin Mbaye mu ne du ma ko wax acte boobu moo ma yëkkati bu soxoroon danaan du ma ko wax Ouzin Mbaye bi ma ko waxee nag man ma am benn initiative ne ko Galas jarul ngay indi groupe may indi groupe ngay taxaw fee may taxaw fee nañ boole lépp def ko benn groupe ma jiital la tey damay jiital Galas nekk ci ginnaaw Galas bu ne bu ma daagoo ba seet si ko ma ne ko sama xel dal ma xam ni yow tey maay aawu Galas daal. ci xew aawu Galas daal. waaw kon daal tey ambiance bu tar mun nañ ko fee. mun nañ ko tey di nga gis loo mës a gis. di nga dégg ndax pami Pape Seck tamit ñi ngi fi. Alaaji Seck ku ko xam ko ci lamb ji. mbokk ndayu Pa Moussa ak Assane Seck ñooñu boo nee lamb c'est une vieille tradition ludique il est revenu au bout du jour muy ay géwél yoo xamante ne du ñu demantu. Alaaji Seck askan bi mu bokk ñëpp boo leen ne ñu ne ak ñoo dëggu lu leen waaye defal lu duñ la ko waxal loo leen def ñu wax la ko ku jëw seen kanam ñu boole la ku leen defal lu baax ñu wax ko moo tax man naw leen bi ma leen fi fekkee jabaram ak yaayu Fatou Waré bokk nday ak baay kon kii tey bés bi kenn ëppalewu ko ci Alaaji Seck ak Pa Moussa ñëw nañu teew def ay 2 pièces jasneer yu mel ni mbata bi na nama sabi dan bataas waaw alors kon li nga xamante ne nemmeeku nañu ko ci Sénégal mooy que sisante ak boddi wante ci li nga xamante ne moom moo di seen milieu bi ngeen nekk rawatina yéen bongo maay tout le temps traag yi dañ koy dégg kon yéen ni ma leen gisee yow Galas ni ko ci lu mel noonu du wàllum aar rek domaine boo dugg rek tey am na polémique ak concurrence mooy doxal dëkk Jimbo fi nekkoon aji numutu ñëw poobar ñëw tig masi ñëw te lépp Jimbo la aromasi ñëw ay polémique la aar ñun ñëpp bu ñu classante sax ñooy gisee ñooy nekk ñooy toog sunu neex na waaye samaa ko dàq ñun ni ñu def tey ba jàll ba àddina yëpp nga fekk ma toog nga ràññee ma na ma Ouzin Mbaye lii ak lii damaa bëgg def ak yow émission lënu yéene xale yëpp ñu am ko am benn carte d'identité àddina xam leen ndax ñun tey xam nga lu ñuy jooy gudd fan ak wér ak ay millions te mu jik ñu waaye xëccootuñu siiw ndax ñun suñu parti bi ñu nekk ñoo ko dox man ba may bongo télé amul benn télé moo fi nekkoon muy RTS te ba tey boo ma xoolee defoon ni 18 ans laa am xale yi nañ jël léegi xale yi léegi yi nag
dañuy bongo di suus ak di mandeek di voler di tox yu bon yooyu moo tax xale boo ci gis da ngay defoon ne am na téeméeri at rosa sa fii bënn sa bakkan aar jarul loolu man le président dama fi nekk di wax lu baax di ko wax ñëpp waaw loolu laa gëm waaw ak ay xeesal xoola galas bongo la bongo man di peuple boo ko gisee naw ko xoola bàyyi xaali xoola vienña ah xoola fàllu sama tamakat xoola keneen ak keneen koo ci gis naw ko sentir ci ñoom góor yàlla aar jarul ngay xeesal ay rot ci tuñ ay bënn sa nopp ay bëtt sa bakkan ak wër di kaa di yàq deru nit ñi di wax artiste bu ko ciy def doo passé Colobane ñun tey ji link bi gars yi di wër am nañ ko xam nga dañ ne toog muy dox jox na fi waaye wax muy dox du fi mus a jeex ñun dañuy toog di wax muy dox ndax dañuy gis lu dëng ñu defar ko gis lu baax ñu wax ko nous sommes les héritiers de nos ancêtres les associés de ceux qui vivent et la providence de ceux qui naîtront dama mën a tëgg sabar mën a fecc mën a simb bu ma la téyelee cóol nga kontaan man aar lu ma ci am dama ko mérité sens la nag c'est une vieille tradition ludique il est revenu au bout du jour Aline Mbaye Nder way na fi wayu fi lu ne da ngeen maa wóolu gars yi na ko waaw mu ne man ma wóolu yàlla ana mu jóge na fi keneen a ñëw te ba tey mi ngi way di am wërsëgam te ba tey mi ngi way di dem fu ne ci àddina tey ji réew mi koo wax ñu ne Wally Ballago Seck ëllëg dañ naan ala Seck mu neex leen mu naqadi leen àdduna noonu la tëkku jàmbaar fakki repp xañ ki nar a am loo ci jéem yàlla ngay bëreen mais Ouzin dañuy dikkaat ci li nga xamante ne moom moo di bënn bakkan yi xeesal yi yu demee noonu gis nañu seen benn naataango boo xamante ne peut-être que nekkatu Sénégal moment bi muy ki nga xamante ne moom moo di Papichou VIP ñuy Sénégal yi di ko joxoñ baaraamu tuuma le fait que muy bënn bakkanam yu mel noonu naka nga gisee yu mel noonu est-ce que loolu tamit nekkul di yàq li nga xamante ne moom moo di seen yan na ma yàlla baala ñaar dama ne woon du ma wax ci ñoom ki nga wax léegi waxal turam man du ma wax Papichou ak keneen ki kan la keneen ki Papichou ak kan keneen ki xaw ma ko de keneen ki ñoom ñaar ñëpp du ma wax ci ñoom lu ñu def seen bopp man ku ma nawloowul Babacar Bongo wala du ma leen ma ne ku ma nawloowul man nawloowu ma la su ma la déggee da nga bëgg ni parce que ñoom dañuy toog ay émission tey laa lay nettali lu garaaw benn anecdote ñun bu njëkk ba bi ñuy tëgg sabar tànn béer bu amee sabar tànn béer bu musaana am ñun rakk yi xale yi ñooy dem yenu sabar yi bu dee asalem la bu dee tànn béer bi asalem la ñun Grand Dakar lañ dëkk dañuy yenu sabar yi ba asalem jóge Grand Dakar nii dañ koy def ñëw ci sabar gi teg ko ràñcaañ kenn ràñcaañ mag yaa nga kër ga toog di ataaya ñi war a tëgg di ataaya ñoom ñëpp tajala fa ñu neew ràñcaañ fa lañ koy jàpp ba mag yi ñëw nit yëpp toog ñun ñu génn toog ci gannaaw sabar yi ba sabar gi tas ñu yenuwaat sabar yi yóbbu tarbiwu naa ko ay ati at léegi xale yi dañuy fekk ku leen jiitu ci mbir mi ñu naan waaye ñeñeñe man laay may roi may fi teg kooku xajam sax bu taxawee ne dama ni bu gaynde gu mag yuuxoo gaynde gu ndaw yuuxoo nga xam ba xam ni bokku ñu sabin nañ bàyyi soxor gis nga ko soxor doo am dara man xam nga lu ma may lu ma am xool bu yaa man bu fi milliard doon ñëw tey jii yéene naa ko samay nawle ku soxor tardé ku nangu lu yàlla dogal man damaa dem ba gëm ni man monde bi yëpp a ma bëgg man Ouzin Mbaye damay dox sax ay oto di arrêté di wàcc photo ak man yéegaat loolu yàlla bu la ko mayee barke alxuraan. mais Ouzin est-ce que du tamit ñii may àndal xam nañ li may wax bu baax barke alxuraan léeg-léeg ma romb nit gaare otoom daw ak tànkam wuy yow sama doom yi dañ laa bëgg loolu du sant yàlla ah loolu sant yàlla la ñoom nañ fexe ba am li ñu am ñun du alal mbir mi du alal bu néewee jeex bu baree jeex affaire yi du alal bi mais sa lii na rafet tëggal aar ba jóge fi buñ la jiiñ góor jigéen buñ la jiiñ solaar buñ la jiiñ ñaari borom tur yi buñ la jiiñ sàcc buñ la jiiñ agresseur bu fekkoon da nga doon def association malfaiteur avec crime na nga xam ni juge bi day tëj perpète 20 ans 10 ans ba 40 ans moytul ma kër Jaaji Njaay boo xamul kër Jaaji Njaay 100 mètres carrés lañ koy wax buñ la tëjee fuñ la jëmee code pénal camp pénal jox la Korwe Médina mbaa école police
alors mais Ouzin ñu dikkaat tuuti rek ci ki nga xamante ne moom moo di Papichou ak Babacar Bongo. bàyyil ma ñooñu non c'est que ñu bëri wax ci ñoom ñu bëri dañu jàpp ni que alxuraanu karim boo doon wax bi bay péri du ma la wax ci ñooñu. ñu bëri dañu jàpp ni que da nga am problème personnel loolu laa bëgg nga leeral ko Sénégalais en fait. du ma wax ci kooku nga wax du ma wax ci keneen ki nga wax ñaar ñooñu keneen boo ma laajee ci Galas Bongo ma tontu la nga laaj ma ci Ousmane Bongo ma tontu la nga laaj ma ci Vieux Bongo ma tontu la laaj ma ci Papa Bongo Tëngéej awa yaay ma tontu la ak xale yi fi nekk yu ndaw yi ma tontu la waaye ñaar ñooñu du ma la tontu. kon problème bi dëgg la wala. aw ma ñoom affaire xaw ma leen dara ñooñu munoo wax ba ma wax ci ñoom du àdduna dootul neex ba ma taxaw ñu laaj ma ci ñooñu ma wax. barke alxuraanu karim barke Seydina Muhammad ku ma nawloowul nawloowuma la man ku ma nawloowuma la xuloowuñu xeexuñu waaye damay am ay tarak yu may dégg di ko gis loolu neexuma man ku ma ci tooñ mun naa la dem ba kii la na la bi ñamax kot dama lay duma yu rëy mun naa ko ci ñoom ñemewuñ ma duñu wax ak man boo leen dëkkoon micro jamono ji duñu wax ak man. waaw ñu génn si loolu dem ci li nga xamante ne moom moo di politique bi parce que moment bii kat nag am nañu président bu bees gis nañu doxalin bi soppeeku na moment bi Sénégal nit ñi ñu ngi waxee fu nekk naka nga gisee nguur bu bees gi nga xamante ne am na fi. man maay jëwalu Jomaay. ah bon. man Ouzin Mbaye maay Ouzin Mbaye bu Jomaay. toog naa télé yëpp wax ko. man maay jëwalu Jomaay kañ nga ko dala wax bi mu toogee wala avant. avant muy toog kenn xamu ko woon. lu tax mus gàtt ngeen ko gudd yow laa koy laaj. muus gàtt gen ba gudd. waaw Alaaji Seck lu tax muus gàtt gen ba gudd. man moom c'est pas xaw ma loolu. yàlla. picc bi lu muy naaw. yàlla. ku fi teg Jomaay. yàlla. kenn xamul ne woon ñëpp dañ doon wax Sonko Jomaay ñëw indi surprise ñun ñëpp dañ fi nekk rek di bi mu neexee ngeen ñëw ñoom ñëpp foog ñu ne woon Jomaay ay nekk président kon maay géwalu Jomaay kenn ëppale wu ma ci Sénégal je suis né en Sénégal. Petit garçon qui te range à l'école, cueillant les fleurs et battant les buisseaux. Le temps que l'on perd et du voir qu'on se vole. Petit garçon, songe à la parole belle. Sans de bon gré, pas de bonne moisson. Cet alphabet sur qui te sémille. Ce crayon noir qui te semble au Dieu. C'est la clé d'or du pays des merveilles. Petit garçon, l'homme doit se défendre. Il est des loups ailleurs que dans les bois. Xanaa xamoo Dakar Plus dañ maa war a fay ku ne woon na ma bañ na du ma def émission. jeex na jërë galas